Sonko kaay nga jiite ñu suñu xol yow rek la dara tax bëgg nañ la moo mën kaay ku kontaanul demal Gambie wala Guinée ku ko ma mel ñu ngi maa maquillage uma mais mu sell mi la saa yu ma xëyee nag sama man looloo sama dose looloo sama garab saa yu ma xëyee dama koy tudd suba ba ngoon te ma koy tudd nag di gën a avancé yéen ngeen di wax di gën a reculer man may gën a avancé gën a dellu ginnaaw xoolal ñu ngi koy capturé nag capturé leen maa ko wax te li des sama dund gii barke Seydina Mouhamed bés bu ma leen naree war mbaa nar a wane ginnaaw yàlla ma sama borom moom je suis pas passif mais je suis sympathisant et patriote fi ngeen di xool rek lay xool ñëwal sama waa ji dolliwaatal ma dégg tapate leen laay mi dama ne ku mer yaa xam Médoune mu ngi lay laaj sa numéro Wave joxeel 78 jox danga ko mérité 07 am na WhatsApp am na lépp 78 la moo nekk ni 014 07 07 mooy numéro Wave bi lu ñëw bëgg nañ ñu yóbbu ngewel waaw ñoo wayaanuma kenn nag wayaanuma ma sàmm wayaanuma ma demba Pastef les patriotes laa wayaan Pastef les patriotes laa wayaan numéro bi 78 la 014 07 07 soxlawuma xaalis kenn nag Pastef les patriotes laa soxla na leer waa kay bas du noonu yeggali sama waa ji ñëwaat si mu sell mi léegi man dama ne Ousmane Sonko daa neex a waxal parce que xam nga lu tax mu neex a wax te gis nga Fatoumatta Ndiaye nañu waxante dëgg de billahi wallahi wa taala lii ma lay wax mën nga ma doy seede man en personne mën naa doon seede xam nga mooy lan man waxuma pour lu neex kenn parce que kenn yoruma kenn juruma kenn jënduma waaye dëgg yàllaa ko moom dama ne dañoo ne Ousmane Sonko ku ko songu sànku ku weddi laajal képp gis nga ñi fi taxaw ñëpp di wax ci Sonko bul war ci exemple fer war ko ci man bul sori war ko ci man maa exemple bi ma toogee nag dama koy yàq ku yàlla yàqut yàq ku yàlla àndal tingam ko ci kaw di ko feral di ko duulal di ko dajalee te li may dara du ci dëgg damaa mel ni ku am 100 ans ñu may génnee sama kër fu ma luwee ici ñoo ñax ma ci biti may toog fii ci direct yi di ñaan du ma fay sama location ñu ne déete waay aw ma sax courant may ñaan lu ma courantwee luñ ma duggal courant ñu jël ma de génne war ma ci réseaux sociaux yi xoolal ma torox ba de tot ma gën a torox firaawu na waaye gisa bi ma retourné xam ne moom mooy bu wóor bi xam ne moom mooy bu baax bi xam ne àndax moom mooy man sama jàmm ndax man boo seetloo woon Ousmane Sonko fu ma ko tuddee rek mooy man am naa jàmm ma wax safaan bi gis beneen te moom jógul fayiwul yónneewul dooru ñu ma kar ñu ma waaye sax su yàlla di ma woon boppam waaye gis nga bi ma yàlla ëlbatee ma xam ne yàlla damaa bëgg ma bokk ci ñi yàlla gën a bëgg yàlla ëlbati ma ba ma jël waa ji nag def ko muy waaye jiital ko fas yéene ut photo bu mag def ko fii de live ñi ngi di ko gis ñi gis fii photo ak sama photo ma fas yéene koo jàppee noonu xool ma nag maa ngi belli ñu ngi naan dëkk bi daa dëgër maa ngi sant yàlla ndax bu ma amul lu ma dépassé patriote yaa ngi may may lu ma dépassé dëgg la it yàlla dëgg la bëgg patriote yaa ngi may may lu ma dépassé am na ñoo xamante ne duñ nekk sax si live mais après ça dañ may may lu ma dépassé maa ngi belli mel ni ma ne ñu ne détoy patriote ñëwaat encore nopp ma temps yi nag dañoo xuloo dañoo jotee moo tax déggutule may wax patriote madame patriote bu ma ko kenn waxati maa jotee ak moom daa réew ma ko kenn waxati patriote ñëw noboon ma noboon ko waaye daa réew ma joxal ko mbokkam yi dafa réew trop te vulgaire te ñeme ay kaas ñeme ay yow gisuma la téléphone rek laa am ci yow nga bëgg maa fatt te yàlla fattu ma kon boog maa ngi nii maay preuve bi sama waa ji taalal direct taalal ku ñu may ñu jël de wala ñu mayee ñu jël très bien léegi dama ne dañ ne Ousmane Sonko ku ko song sànku wallahi azim dëgg la képp koo xamante ni yaa ngi koy gis mu ngi ci réseaux sociaux yi di saaga Ousmane Sonko wala di jël lu ñaaw di teg ci deru Ousmane Sonko xoolal démbam xool teyam xam ni buusewul meetar day gën a dellu gën a aw gars yi nag dañoo ragal a yuuxu mais wallahi azim ku ci wéet sa ruq yaa ngi jooy parce que xam nga ni dangaa fekk ku yàlla yëkkati nga ne danga koy wàccee dangaa fekk ku yàlla teral nga ne danga koy wàccee donc nag yow yaa ciy sonn olof moo ko wax garab gi nar a doon penc mi lawbe du ko gis ba koy gor moo tax yàlla fayee moo tax yàlla fayee jëmmi Ousmane Sonko tey lim ko fayee xam nga mooy lan bokkul ci élection yi de waaye dafa génn joxoñ benn nit ne leen votel leen ko en intervalle 10 jours ñu jël ko muy opposant ñu fal ko à 54% au premier tour l'histoire retiendra lu fi ma sa man ko sama waa ji mbaa xam ne laa la taake la xam nga takkar buusi na bul laal bul jeg yow daal boo ko mënee bëgg ko ànd ak moom boo ko mënee bëgg ba les ko tranquillement parce que yàlla moo ko tëngoo boppam yàllaa ko téye boppam ma ne ko séparé mara bu
barkeelal dafay am ci nit maa xam nga ne kii ku du nit ordinaire maa xam nga ne kii du nit ordinaire du nit simple colonel kii dafa rax. lu wér yàlla tànte na de laa taqara buusi na bëgg leen ko ni man ngeen la kon colonel ñoo sama waaj. très bien léegi nag lu wax ji neex gars yi objectif bi lenn la. mooy dañoo soxla majorité. écrasante fële ca assemblée nationale. gars yi na ngeen ko defee woon ca présidentielle yi. tey lañ ko gën a soxla. képp koo xamante ni da ngaa war a dem ci région yi voté bul tayal bul yaafuus bul def dara te benn mbir tam dinaa ko lancé waale fii. El Malick le ministre du transport. dafatina mëninam. bu soobee yàlla bu ñuy jëmee ba jëm ci élection yi. bus Dakar dem dikk yi. dana ko joxaat militaires yi. képp koo xamante ni da ngaa war a dem ci région yi pour voté ji dinañ fexe nga dem voté ji na mu waree. amul xàjj ak seen amul kii fii la bokk wala kii fii la bokk déedéet dañ ko fee teg pour sénégalais yëpp parce que moomelu askan wi la ñiy yokk paas nañ yokk paas yow ñoom ñoo xam. waaye nag képp koo xamante ni da ngaa bëgg voté ji. waaye léegi nag colonel. sama waay daa am lu may teg gars yi tapote ñu mën a continuer suñu direct bi tey nee naa live de fële numéro bi 78 da de 014 07 07 70.